dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci croissance bi gën a aju naka ci àdduna wërngal këpp ci atum 2024 bu ñu sukkandikoo naka ci BAD nee na Sénégal parmi les 20 premiers Sénégal ci ñi nga xamante ne si seeni croissance mu ngi yéeg naka Sénégal am na si jéego bu baax a baax après une période d'incertitude le Sénégal renoue avec les confiances des bailleurs bailleurs naka fintooni ñoo ngi bëgg a ñëwaat naka gannaaw bi nga xamante ne si ayu bés bu jaxasoo lool yéenekaay bi ne fintooni nag bëgg nañoo tegaat seen tànk si réew mi Lat Diop gâte les écoles de football avec les lots de maillot nag ubbil yéenekaay am na si ay lots de maillot bëri yoo xamante ne si Lat Diop jox na ko nag waa Guédiawaye ak li nga xamante ne si moo di waa ASM enquête yéenekaay ak présidentielle 2024 la concertation en marche yéenekaay bi ne fi ñu toll naka jéego yi ñoo ngi dox diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall waaye itam Pierre Goudiaby Ba ak ki nga xamante ni mooy Alioune ñoo siy dox jàmm nag libération détenus c'est parquet nag qui a requis en mise en liberté d'office na Atepa les concertations waxtaani nag Sonko a demandé des gages yoo xamante ne si bokk na si libération détenus yëpp éventualité ci élection en mois de mai nag au juin yéenekaay bi ne fi ñu toll nag loolee ñu ngi koy yoon démission président bu choix président naka intérimaire naka pour organiser l'élection yéenekaay bi ne une mobilisation exceptionnelle naka la marche contre report élection bi dal dee dem libération yéenekaay dikkaat ci mbir mi ak Malick Gakou mi nga xamante ne si dina nekk ab choix boo xamante ne irréprochable nag ci élection yi dal dee jëm moom mooy addu le public nag le double langage naka bu ex-Pastef les émissaires de Sonko souhaitent le renvoi élection présidentielle yi les partisans de Diomaye exigent naka la tenue de l'élection présidentielle ci 25 février le prestige naka des patriotes peut survécu à des négociations la ñu dal dee amal yéenekaay bi xëy na koo fësal kii pour porter naka enquêter pour la manifestation de la vérité yéenekaay bi naka di révélation moo ko xëy di révéler Macky entame des consultations nouvelle date na ngir élection présidentielle yi yéenekaay bi ne Macky Sall corps électoral ñu ngi ko fixé à l'issue des échanges gannaaw bu ñu waxtaanee ba noppi naka yéenekaay bi ne fintoon yi ci lañ ko war a amal assemblée nationale tourne les 7 sages en barque en brique naka yéenekaay bi ne fintoon yi naka commission boobu ñu tegoon naka suul nañ ko yéenekaay bi ne boobee dee na big show naka de Gakou Malick Gakou nag àdduna la mu bëgg moo di Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko bii ñu tey ci kaso bi ñu dal di koy bàyyi raison tout le processus bi naka dañ ko war a raser fintoon yi tegaat lu bees naka de l'avis du pays PDS naka ak décision yi nga xamante ni conseil constitutionnel jël na ko annulé loi décret bi reporté naka boobu le présidentiel ñoom naka daanaka mer la ñu dem aar suñu élection réussir son test marche bañ doon def naka daanaka ndiiraan bu bëree bëri ñoo ko dal di fekk si maanaam rek la ñu bëggoon moo di élection yi nga xamante ni dañ koo dàq ñu dal di koy téye ci bés bu ñu waroon ko amal Gakou démentant nationalité polonaise nee na amul benn nationalité polonaise ak defi na candidat yi nga xamante ni si ñoo di wax ci lu fixe nag moom Malick Gakou njajeeg la defoon na conférence de presse ngir àddu ci réew mi waaye naka weddi na gaay ba ñu set wecc naka fintoon yi la mu wax rek mooy fintoon yi brandi na ay quitus fictal buy proposer un calendrier moom Malick Gakou àdduna ci Walfadjri yéenekaay l'observateur poisson du 2 avril ubbil yéenekaay date du scrutin ak mandat présidentiel nee na si am na si loo xamante ni si poison dëgg la ci réew mi nouvelle date face à la violation des textes le consensus fait la loi article 36 pour dépasser le 2 avril la possibilité pour le présidentiel naka faire considérer conseil constitutionnel yéenekaay bi de bés bi le jour xëy na si dikkaat politique le PDS veut la tête des 7 sages fintoon yi la ñu dissoudre conseil constitutionnel la ñu bëgg moom waa PDS litige foncier ay Yoff ndangaan naka le pire évité de justice ndax jàppante yu métti naroon na fa am ndax coow suuf boo xamante ni si kenn mu ne su koo gis le retour triomphal de l'enfant de Broutige yéenekaay bi de Ngagne Demba Touré gannaaw exil bu mu def juróom benn weer ak fukki fan ak benn niki démb naka mujj naa ñëw Sénégal naka moom itam gannaaw naka ba muy ñëw teeru bu rëy lak lañ ko dal dee teeru réew maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg